assalamu alaykum mbokk téléspectateur machallah tv yéen ngi seen biir émission sa tontu ngeen and seen sister mamita comme ni ngi koy faral defé sa suné tay dama am ben invité bo xamné ben jeune rappeur la bu yéwo ñak rop ñu gën ko xamé ci volcan volcan ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir émission sa tontu wa nuyu na len de nuyu mami yow tamit ñu xam ya yor émission di invité gaay da len invité bu rafet loko ndax kep kuy artiste rek war nga mëna genn ñu wané la say jaar jaar di gërëm wa kër Mbaye Fall di gërëm wa ñakorop parce que am kër Mbaye Fall ñom xamna né man yoonu rabbi yag na ci mais dama bëgg am yoon pour dem volcan ñu ngi lay nuyu bu baax di rafetlu sa téway tay fi ci émission bi ñu bëggon nak nga xamal ñu kan moy volcan wa kan moy volcan moy manam man mi tuddé sam bop volcan sama son waru sét dafa wara tang parce que volcan yaan ci yalla musul tay bu yëngo tay klaté kon nak buguma kon son bu ñew rek nara sedd soy da wara ñew tang klaté mo mëna am yoon pour dem parce que rabbi depuis kër Mbaye Fass dañ may top na sa way kañ lay album bi genn may len lu metti yagul yalla def nak ma ngi préparer album mo bëgg dal comme que da dama gëm art bi bëgg na da gaay japp ci mo mëna xamni dal amna yoon pour dem lolo tax ma gëna mëna fipp baña baye rabbi waaw volcan ñaata at nga def ci rabbi 5 ans ba lég ma ay rabbi parce que tay rabbi tay sam pap sax la ñukon way soni ak sama yaay bob kër Mbaye Fall buñ tukusé ci la ñow way sam pap way sama yaay son yaay bi après sam pap ñaanal ma ne mëna dina met lool way yaal dina la may yoon pour dem ah bama démé ba ci biir gis ay affaireu ben di commencé ñow ma xamné kon sam pap lu mu la wax rek nang ko tak téré ndax bay dafa neex yaay dafa neex mo do kep ku bëgg avancer rek fonkol say waju wa lool la daal waaw volcan ndax mënoné xam ndax yow am nga ay relation ak yenn rappeur yu magi baxam waaw rappeur yu magi mom ñu ci bari comme bo xolé carlo di dafa dékkone kër Mbaye Fall dama daan togo mom carlo di guitare may rabontu ni bam na am sa xamna yow bu na japp di nga dem mom tam mu nek artiste bo xam artiste bu bax la amna connaissance tam ci rappeur yu ci bari dal mais tay xamna inshallah bu sama clip gene len xam boy bi yagone na beug li ndax fowul won da rabbi dal wa ndax ñom tamit comme yalla jappale na len sen luñuy liggey yalla jappale na len ba tay yakana aduna yeb xam na len moy ñom carlo bobu ngay wax ndax mom mos na la dimbalé côté financier wala côté pour nga mëna dem dal wa carlo mom ba mu joggé fi mi ngi dukkon maris mais dama ko daan wo ay téléphone mu nek nak Baye Fall bo xam ku gën bopom la parce que kër Mbaye Fall wax deug yaa nek na ko am jugé na fa mais amu la fa kenn problème ba do fa tukku sa bam do tukku ni sa da non wax Carlo dem wa volcan tay sa relation bi ngay wax ak yenn musicien est ce que ñom suñu dina la permettre ñom dinañ lay permettre ñu suñu défé sen concert ñu inviter la nga yek daldi woy waaw yu ci bari tamit gaay tay deug la nek na rapport mais su beur do def sax ñu lay wo ay concert man ñu gëna xam moy boy kër Mbaye Fall ak wa mirna ndax su beurem la ñu yor sama solo may invité mu nek ay concert mak may def mais ñu nga xam na rapport yu magi gisaguma len quoi mais tay yalla def na lo xam tan dal art bi ma gëm dama dem comme ni mo dem bu mujj bu na ron ko bay ma man suma ko bay day yomb parce fu mo rom rek dama beure fans na am sa way ni ngay way nek lo xam tu du way bu bon lu jaar yoon la kon gor gor ñu won yalla jappal nga am yoon legi nak fum toone bëgg na sama album bu gene yalla def ñu xamni boy bi ko fool won ñu doon ñew pour won yor pour liggey lool la bëgg fas yena def gëreum parce que artiste tamit yow kess nga demal sa bop day metti sama manager sama rak la nga bokk day ak bay muso technique dama daan jël ay way di ko jox mu wax sama yaay volcan buñ ko japp dina dem mu nek xalé bo to motam xalé bu am yoon pour dem la parce que zo dafa nek ko xam dafa nek rak jo xam dafa ñew gëm bopam ñew pour liguey ñewul pour fo zo ban ko xame ba leg li nga xam zo defna maçon zo defna lu nek di garder na gi dimbal ay wajuram kër mo ñewé ni ko man xéb mala ndax xel bi la yalla may ma sha Allah yaay sam mélangeur mu contane suma amé son dafa am xel day ñew ni ma xol li ni ko wayé baxul defal ni man tam ma diko ñaanal tax ku dem ba sa rak tay fayal le clip defaral la so mënu won way du ci son Baby girl,
suba tade ko di mom lay gent bo xamone ni ma la beugé bo xamone ni ma la beugé bo xamone ni ma la beugé baby di nga ma nangu bo xamone ni ma la beugé ni ma la beugé bo xamone ni ma la beugé ni ma la beugé bo xamone ni ma la beugé Magi yow la wo mami nek deug deug magi yow la wo bopp leg ni nga and di dem setan jek jek dugu sunu digante bo xamul ni mala yene sunu waxtan du magi yow reg la amu kenen kulu law rek moy deg bobé wax kon na dama kay ñaanal dal yalla lafal ko ciat di ñaan sama yaay mom tam mu yag fi xam nga ban ay dom yob ko mak di ñaanal abissar ak fatima yalla bolé len ba setan bañ dugg sen digënté ndax da no am jëkkat ju baax wa lolu amna solo ma sha Allah wa volcan bëgg nañ nga défal ñu ben nga rabal ñu fi ndax mbokk téléspectateur yi xam volcan kan moy volcan ak lan la mën wa li ngay tundu dafa jeex lu metti yagul volcan dafa ñew kalaté rab lay def ci ben anam bu len ma jawale mbalax man ma dama ñew jogoti len ñi ne khalima ciapna da ma ñew ni rek na da mbokk maytu man soxla ma bi gok foy bako xamone nang ko laaj pa bek mer bi fan si dañuy gëna dem laaj album bi kagn lay gëna wante neena la luma inde day melne dakar bako macce salame saf sapa ñi ne xala neena la maytul ma dama ñew ñi dañuy diré ko man ma ñew feul ak samay montagne maytu ma kalaté seeni kaw ciya gay amna solo ma sha Allah mbok téléspectateur yi nak li mo nekkon tay seen émission sa tonte ñu dalalon fay tay yeen jeune rappeur bo xamne dafa am talent ma sha Allah ñu gën ko xam ci volcan volcan nak ñu ngi lay remercier sa disponibilité dila ñaanal projet gi na continuer ma sha Allah dila wax rek nga dal tagato waaw lumay tagato rek moy ma ngi gërem sama way caméra bi yaya tamit ku baax la wax deug yalla nek na ma dama ñaan dal fi dal yalla ko yalla defat ba nga xam tane ba télé yi diko jël yépp ndax fu mu ton wax deug yalla bëgg ngeen rapport yi bëgg ngeen artiste parce que tamit yeen da ngeen bëgg rek pour manam nit ñi am yoon pour dem ku bëgg lu baax da nga ñew tégg la fi nga wax lu baax ba paré par li ngay wax yow tamit après so xamé ba xam sa vie genn sa caméra genn nga yaang télé di feñ artiste da ngay daw yu bari parce que artiste après bo xass ba am ben son sa dédé gaaw yaw lo def lu ndaw na dal man dama ñaan yalla lima gëm dama ñaan yalla dama am yaay yu baax am ay famille yu baax limay liggéey dama ko bok jaar yoon sama ménageur zo technique limay tax dama ko kay wax di gërëm wa agence bi wax deug yalla baax nan di gërëm babu dafa nek ko xam dom ndey zo technique babu baax mok zo ñu bok ndey bok bay dama wax babu ak zo bu kenn dugg sen digënté ndax xalé lan dono bout yoon pour liggéey lool lay ñaan dal waaw merci beaucoup contane nañ bu baax ma sha Allah ñu ngi leni taggu rek suñu émission tire à sa fin comme niñ ko défé sa suné hein sama sañ sa tay menté jañ moma ko défal chéri toufa chéri depuis fundjuñ moma génné fi tay ci sama mini veste diko remercier de passage ku ci bëgg rek daldi commander waaw ma ngi remercier tamit sama cameraman bi nga xamantene mom momako ana jek jek dugu sunu digante bo xamone mala yene sunu waxtan du mag yow rek la amu kenen ci lu law rek moy deg bobé wax na nga may ko non ye danul ba ci fer xamne man mi deug la yaga nga ma set si musuma la tek tank man duma ñooñe dama la bëkk téra tak la ndax ci gëj ju baax dang ko wara tel man duma wax jigen gi taxawalu tok bedd ak suni jar jar ya yag na lol ma japp ba nya bahay yag na ñu wax si yow lu baax ñu ma do fu koñ de bo xamone ni ma la bëgge bo xamone ni ma la bëgge bo xamone ni ma la bëgge baby di nga ma nangu bo xamone ni ma la bëgge ni ma la bëgge bo xamone ni ma la bëgge ni ma la bëgge bo xamone ni ma la bëgge mag yow la wo fami nati deug deug mag yow la wo